Bouga, qui est-ce que vous présentez à la Varsi? Nous sommes tous les deux. Salam alaikum wa rahmatullah. Je suis venu à l'Élevage TV. Je suis venu à l'Élevage TV. Je suis venu à l'Élevage TV. Parce que c'est un travail qui est très fort. Machallah. Je suis venu à l'Élevage TV. Machallah, champion Bouga. Si vous voulez savoir ce que vous représentez à l'Élevage TV, et ce que vous édition. Je suis représenté le président de la commission scientifique. Si le cadre de la commission scientifique, c'est mon deuxième exposition qui foire. Mais avant l'autre, j'étais le secrétaire administratif pendant des années. J'ai fait 3 ou 4 expositions. Parce que depuis 2010, je suis réit. Je suis en 2010. En 2011, je suis PCF, président de la commission. Le secrétaire administratif. C'est la commission scientifique. Mais nous avons aussi par intérimaire, parce que nous connaissons le démissionnaire, je l'ai pris en charge. Moi, deuxième bilan. Machallah, champion Bouga. Qu'est-ce que tu veux exposer? Oui, parce que je vais exposer mon box. Parce que nous exposer, mais nous travaillons pour voir ce qu'on fait. Mais ce n'est pas évident, mais c'est un peu. Comme le foire est dans ce monde, nous devons le faire dans ce monde. L'essentiel, c'est l'essentiel. Que la fête soit belle, nous devons faire que son exposition. Donc, il faut une exposition. Le foire est bien, c'est mon boy qui vient ici. Donc, je suis dans ce monde. Donc, c'est un peu. Ah, en tant que membre du bureau, nous faisons l'organisation maintenant. Santial, parce que c'était pas évident. Fini le contexte, bignou de fait foire, donc à nos bénéfices, c'était pas évident. Mais comme il y a le son de bon, définitivement, tu as offert une exception. Ni centre, ni centre son bon, le bonheur, comme il est bon. Il est bien le lumon, mais du égéfi, centre son bon, le centre. Bon, nous avons fait le coup tout adresse au berger. Sampate, en face centre albinosi, Sampate, derrière boulanger S1, en face centre albinosi. Qu'est-ce que tu as dit? Je suis un peu plus jeune. Je suis un peu plus jeune.
Donc pour wone ko ni xarbi baxna ma jël sama agnel bi gën sama kër yobul koko mu dem mu tobu sa ci la tobu ci la ñu wacce ki bi mu juddo ci lay doora xamne xarbi kon nangu ni baxna ci la ci doora gën seen production yi fi am yow ni ci am yow machallah fa lañu jaar nga présenter ñu yeen famille fi na ni wa gaay comme ñen ko waxe rek ñi fi berger borom sam taxaw champion mag di buga di kenn ci reet don président commission scientifique bu reet ligé bu mucc ayib ligé bu doy war bo fi ñew xol li nga xamanteni élevage doy tiaxan li ngeen xamanteni ligé rek ko wor gaay élevage égal patience ah champion buga lolu dañuy ñaan éleveur yépp wala association yépp meñu ci ñoo lañu fekk nga taxaw femelle bu yañ bu am auteur femelle bi moy kan ki moy nana mom moy yaayu baylay mal bi nek fi ci gannaaw moy nana nana ya baylay moy tawam mu ngi ci 4 portées mu ngi ci 4 portées ni nana yaayam doomu chanta la papaam doomu farouge la ak ben doomu machallah buñu bolé won serena mo jur papaam lool lañu composé mu génné femelle bi mu juddo ci man nekkon cheikh ma jaay ben bu goor bi téeku mom mi ba li nek ci mom génn ci est ce que tayji nana mi mën nga ñu wax tayji ba xam mus ko ko jox doom wala mus ko jox dede lolou defa ko mom lolou defa ko mom en tant que prisonnier to defa ko ko wa ba lolou ki sama ki bop la rek dama gëmul ki bobu du sama gëm gum bop la dama gëm liggey avancer lu yok rek taxaw moy gëm mo taxaw ben place parce que legui éleveur ko wax rek mu neul fixation fixation mom moy taxaw parce que lo fixer moy da nga taxaw ben place man wajuma taxaw fu jonne dama bëgg liggey ba ci kanam lolou la gis motax liggey gum ci benen may liggey ci yenen xar ak mom mais pas ak dom mais quand même dom mu ma ci liguey ak yenn fo mel limeur mu ma ci genn ay xar yu mu ci ay bossi xolé teung bi bo dege ki di wax nga xamanteni connaisseur ki di wax xam xam lay waxe waw teung la mo tax mu nakale ti waaw xam nga teung la motax mon xarité ki mal bi moko jur ak ben femelle bo xamanteni khadim fall momo jaayone mal bi femelle bi moko jëndone ci siat job après bu ko jëndé siat mu teubou ba paré mu jaayat mako mu ñëwé mu jur sen yaay mu nek ñaari cheikh ben cheikh bi la bolé ak baylay bi mu gënëm ki mu ci 12 mois ñaari doomu ran lañu bolé cheikhou mbarik ak muha mu gënë yaay sen mam ñu jël ko bolé ko ak var jur sen yaay ma jël famille bi sen yaay doomu varé bolé wat ko doomu préfet c'est tout préfet mu génné ki wa ma li fa la man lo la gëna gëm ke jël yaay diko bolé ak doom jël ñaari bokk def crossing over moma gënal man jël di def ay back cross wala ki doom waaw parce que ki dafa am fixation grand rang dafa am fixation grand rang deux fois am préfet deux fois salum bi deux fois bouga ki lan ngay xaj mon côté production fiñ ton ni dañuy yalla may bu ñu commencer produire ñu xol lu ñu génné am nañ ci yaakar donc dañuy xaar ba ci kanam rek bu mu gëna produire parce que ci bir fois fi la tebu dama ñew ñu ni ma doona tebu ci bëcce gi donc ci papa ji moko tebat donc nañ xaar lool mu gën ñu xol lu muy def rek inshallah machallah xam naan fa lañu jaar ñu présenté ñu benen agnel rek kan bi doomu Mansour la Mansour bu Diop Mansour doomu Makhoussey mom lañ bolé ak nana ndax ku bay lay la mu jur ko mom mu ngi ci 14 mois tebuna ci bay lay la tebu mais papam moy Mansour doomu Makhoussey ak nana bi la bolé mu genn ki mom tamit mu ci day doro tebu bi mu tebu ay 2 mois lay toll ok wakul mom mo cheikh mi ci 2 mois ni am 14 mois 14 mois la wax 14 mois machallah petit gré bi worna de wa gi jema ligui moy lima wax rek dañuy jema fexé ñu améliorer yok mbiri rek kan li lañuy jema rek fuñ ko yaakaré rek dañ ko fay sétti dé ba nak du bari mo lu muy teblu ci xar su moko défé rek da fekk amna lutax mais bu do na la tuti croisement xam la wala dañuy tatane wala en tant que vitrinaire non tatane mom duma ko def man damay wooral ma dem yobbu fa sama xar mu teggu mais pas tatane mom dépassé na fumay tatane ci tolli parce que xar yi dafa am liñu manké am lañ koy motal té leen motal lool ngay wuti wala wa xam nga lool la xar bo ci gis rek amna lu mu manké da ngay gis fenn nga yaakar ko fa rek nga dem jëli ko fa def résultat wa xam na dañuy présenter agnel yele rek ki doomu baylay la mom mu ngi tollu ci 5 mois le 29 lay am 5 mois mom yaayam
mom la wax bama nan la ñam na ñaari xarit mu jënt ñuul yaayam ci la bok yaayam doomu Saloum la ma ngi jëndoon xar bi fe ambour fa la ko jëndé won mom mu ñew mu judd sama kër nek 5 mois nek doomu baylay aussi mo am ci yaakar nak am ci ndiort bu rafet di xaar rek comme li nga wax rek di xaar ni mi def inshallah mais bu gar ci sa bir wax dañuy dégg heure bo tudé xaar da ngay tuddu Saloum lu waral lool wa Saloum nak danaka du Saloum moy wax wax ji mon joggé ci Mamou Saloum moy Algor mal bi mo ñëk am bi tax ñu xam ma ci élevage doomu Algor lo c'est tout Algor autant pour moi muy docteur mom la yoron en 2011 ba 2013 kuma xam ci élevage danaka ci es xar bobu luma xamé won mom nak fa la gëmé man sanu bobu ba légui du ciagne mo Saloum mais sanu Algor ba falé té mu ñëw mu confirmer ko nak ci Saloum man nak motax ma daw féti ko gëm ko lol nak xamni yaakar ci lu bari gis ko ci gis tamit kon tay jini buñ doon wax xarifi jaar yi ban xarala ci gëna marqué la wax xar gëna marqué bari na mais xar bi mu ci gëna gëm man Algor la wa mais pas gëna marqué gëna gëm la non parce que puissance bi muy def ak boti bi muy def ak limuy def dafa nek élevage mom moy li ñam tane mom lañuy wër jamono ji lol la ko wara mais nak les goûts et les couleurs ça se discute pas dafa melni tay amna ben agnel bu dess acha oh ah machallah champion agnel bi dess agnel bi dañuy avant ko présenter dañu gis ci mom lu doy war lcs bu wor doole ji wor lan mo waral lol ak kan moko fi wa xam nga mo agnel bele bi ma baye legi ñu ko duwe jannatu moy bi dem legi bu ñul bi do xolé jannatu ak mama nabu 1 mois lañ magante ñew ñaar mais do xolé ci ñaari xari da ngay ci gis différence da nga ci gis parce que bele yaayam doomu Saloum la mu génné puissance rek boté bé ki yaayam nek doomu baylay bi papam nek doomu jibi bu fam ndaw bu mu jaayoon job boulanger mom moko jur bi job jaayoon fam ndaw jaayoon job mo jur ki sama kër mu and ak ben doomu baylay do gisé xar bu jigen bobu da nga xamni ki limu yor du hasard LCS bi nga ci wax du hasard da cey feustuk ndax da cey jël ko jël ci mam ji ci papa ji baylay bamu mu seuk wa kon baylay mi nga duggal lan nga gëna japp ni en tant que éleveur connaisseur lan la gëna yokku ci xari wa do xolé xari bi ma yor yépp do moko bi mako bolé ak baylay yépp xari biñu nekké teunk mu ngi melni xar béné ma bayyi sank mom moy proxan mom teung la mais instant bi ni mo sut yaayam mo gëna gudd yaayam te yaayam ñaari doomu raan lañu boole mu génné mamam yu jël ko boole ko ak var mu génné seen yaay mais actuellement ni ni mu tollu mo sut yaayam moko gëna gudd donc da ngay xamni kon li ngay wër li ma doon wër man dama ko gis ci mom lay nak bima démé nak ba ci kanam bama xamni li may wër ma ngi ko gis ci mom te amna lu ko wara yok ci la dem récupérer ben jeune mal pour bo xamné moy ñëw and ak doomu mi ci tamit la no ma ngi for ci yow la dama ko pa waaw mom la mako copa comme ni ngeen wax sa nga may day ut beus ci mal mais nako may quoi tay nako may quoi mako rak copa waaw mu tuddu Rajab mu jënd ko ci khadim mu jaay mako aussi mako ci remercier parce que jaay na mako ci ndeg bu xewale te c'était pas évident parce que jour mu juddo tak mané ko jaay mako mun ma adja donc c'était pas évident te amna ñeneen ñuko bëggoon mënon ci fay lu ëpp li mako ci fay mais téwul man la ko jox non mako ci remercier mais mu la jël pour légui mu yokku liggéey bi fi mu tollu ma bëgg ko ci gëna jogul ko ci bëgg mu yokk leneen daal comme li ma wax rek man élevage duma ci tartone damay am diom dama koy gis fenn mu yaakaar ci ma daal koy jël ñew liggéey ci mais pas di tergiverser di wër fenn ma sha Allah gaay ki boko déggé mo tax nga xamni connaisseur tay waxuma ak vétérinaire bi tay éleveur bi la waxal bu ga éleveur mais bu ga ban lancé ngay appel jeunesse wa jeunesse mom fekkante ni surtout ties do xolé foire bi ni mu déroulé ñu xamni jeunesse bi japp nañ ci foire bi lu bari parce que box yu am tane ay jeune ko diriger mo fi bëna ëpp que box yu mag diriger donc jeunesse bi war nañu gëna taxaway ci élevage muy lan liggéey ndax li am neexna am nañu def nañ foire bu neex am ñu lepp concours yépp jall mais do xolé taxawayu ties da ci xawa dess fasul ci trophée donc war nañ ci gëna taxaw gën ci liggéey ñun jeunesse ties xol nuñu def ba yëkëti suñu xari ba bañu mëna ba duñu organiser 2025 duñu limé primé yi ties ëpp ci té ñu ngi koy souhaiter ties wa yëpp di ñaan ties c'est suñu borom def ko mais pour mu amit faaw luñu wax na ndimbal da ci fekk loxo bam faaw ñun ñu def ci djégo yi ci war liggéey jëm ci kanam
fexé bayyi détail yo xamanteni mën na ñak jëm liggéey rek di concentré ci liggéey lu xol li xamanteni mom lañu yor ak li xamanteni lañu yor jëm ko out pour yok suñu élevage parce que élevage du yok ñun ñëpp la yok ties ay gagné donc war nañ ci mëna gëna gorgorlu fepp fuñu gis champion yaakaar ni ki war na ci mëna yok ñu dem di xol nuñu def ba jot ci champion bobu jëm ci yokul bañ ci am rouss bañ ci am ay xébaaté ay yenn yu démé non parce que ku yor champion yi mën nga yor champion wërsegu keneen ne ci donc koku mu mëna nek rëssëg mu sila nek donc doko ubilé rek dina yom donc ku yor len lu xam tane nga baxé nga yakar ni warna mëna dimbali keneen aussi nga dal ko ci jappalé lool dal la ko gissé parce que élevage mom partage ci la bok lool mom la gëna lancer lima gëna la dam moy ñu gëna ligéyat fexé ba 2025 su ñëwé ci foire raid bi inshallah ñu nek ties nek ci kanam quoi avant may ñëw ci foire bi dam kuma wo téléphone dama waxtaan ñu xam ah élevage vétérinaire élevage vétérinaire mais ko non vétérinaire dinañ ñëw wala élevage vétérinaire amul différence ak élevage yeen ñi nekul vétérinaire donc alani élevage danaka élevage rek vétérinaire bi sama métier la koku mom dama ci sante mom ni sama métier la mako opté aussi sante yalla ba li nga wax ci jury bi aussi dañ ma tan ties jëluma sam bop dem ci bop ci jury bi dañu tan ties lañ laaj mu indi ben mam ñu tan ma ne ma dama nga représenter ties ci jury bi ma dem représenter ko té yalla bindé na ma no xamanteni lepp lu may def dama koy def ak pass pass ak nam waré duma ci xoluma ci kuma ci méré ak kuma ci ku ci am lu ko neex la ngay xol la xamanteni mo ci yoon rek ma def ko kum nak ku fekké da ku bëgg comme nim ko waxé jaawal le ñaari mbiri buga faal vétérinaire wala buga faal éleveur wala buga jury da ngay am day am tout gañ bu ci nek parce que sama xar sax duma ko duwon diko évaluer dina ko évaluer comme nima évaluer xaru ko métro bi muy dugg amuma ci duma ci am xajé ak sen parce que xar yépp la yamalé ci duma taxawé xété ba taw nek jury xar yépp la yamalé suma nekké di fajj xar yépp la yamalé kuma wo ties fuñu mësa wo dem na fa amul ki nangu na ni vétin jury amna ci lu ko neex lu ko naxaré métier la dama koy dox ni mu waré élevage bi mang ci partage lu mu mën amna xaré am tane mayé nako amna xaré am tane jaay nako ci prix yu yom amna xaré am tane dañu bëggoon seen xat teubu may na len teubit lu yom donc yakarna na il faut nit ñi def différence entre les trois parce que buga fall da am buga fall éleveur buga fall vétérinaire ak buga fall jury bi nak du lo xam tane mako sabab dañ mako pousse def mako parce que bëggoon na di bok ci comme ñëpp di def ay concours def lepp mais fi ñoon teunk na mo dëng ko xam tane mënuma ci dugg té éleveur bëgg nañ gagner bëgg nañ ñëw ci dugg ci concours donc du lool du nekku lo xam tane mako opté pour def dañ ma sas ma nanguko du sas bi de jéxé ma xamné jéxna mo mëna nekkat éleveur comme né baye jury comme nekk ci leneen li wara nekk mu dem mais en tant que buga faal jury ñu tan ko donte jury bi national la est ce que tay ñi buga faal amna fo xamanteni du fa dem jury est ce que tay foire bu famé buga faal war dem fof concours wa fiñ jol ni nak lool lay wër parce que sama wa kër ñu lool lañ bëgg né néw bëgg concours jamono ji lay nak dana xol fo xamanteni man nekk fo jury té dina xé mëna bok du fekkéte ni mën na nekk dina bok inshallah ci concours yi mais tant que amul nak la sans sincèrement duma mëna dugg ci concours non parce que mënu mo nekk juge et partie wa évaluation da bok ci élevage fiñ toll élevage fiñ toll di évaluer say bête da cey bok parce que il faut nga xam fi nga toll fi nga jëm pour mu do amé fo gis faaw ngay am yoon boy jaar pour egg ci té pour egg ci da am lo xamné mo lay fëndel ni yang ci yoon bi muy évaluation yi té évaluation bir kër ak évaluation bi ngay def ci bir jury du ben donc évaluation da ci nek yoon da ci am solo trop teunk na mo nak touti mënu mako def mais tamit yakaruma ne war na ci mëna yak dara parce que téwul maangi ko ne def sama élevage nam waré ku xol xari xamna ni amna xari fi nek yo xamna ni amna bête de qualité donc lool rek amna ci solo mais seulement mom ñak dem bok ci yenn compétition amna galankor tout ci ban mais grawul donc ñoko ko té émission bi yakar na ni bu nga faal élevage lañu waxal mais dafa am fo xam na ko laal fa ñu waxtaan ci tuti yaatal ci bu nga dañu gis élevage yi sans ne buñu naté problème day am parce que dañu naté seen kër lool lan nga ci wax élevage yi waaw xam nga day walé sa kër mu baxna bala ngay ñew ci compétition nga xam sa xar à peu près fan la toll mais xam nga natt bir kër ak natt machine bi du ben machine bi xar ba ci taxaw bu la ci gëna nek à l'aise mo la ci ëpp chance parce que da ci compter lu bari mais xar bi lu ñëwé ci ko ci machine bi taxawut koku jury mënu ci dara ki koy yow mu profiter sax mënu ci dara parce que do ngay jëm lu ne pour xar bi jog mais da dul xété ba lank lank na donc nak dañuy il faut ñu def la part des choses xamni natt bir kër ci bir kër nga lay am natt bi fi publiquement moy natt bi valable
Donc c'est beau bien nga nat sa keur évaluer bra ngay ñeu xam à peu près fan nga tollu mais c'est pas forcé que li nga am sa keur mom moy génné wat ci mbéd bi lool mom c'est pas évident parce que nat luy dund lom bokul ak nat lu fixe soy nat lu fixe suma ko natone copa nat nga nat yépp même chose day don mais li ñi nat day dund day yëngatu day bouger day flip donc c'est pas évident nga ni doko naté force bir keur limu génné mom lay génné mais nak mën na am ay variation mais warta aussi ëpp bari trop bari trop féké nat ko nat ba ca war parce que nat sa keur di nat nax natu nax sa bop da cey bari bëgg force amna li té wax dëgg né xari fi am yenn mensuration aussi c'est pas bari wuñu bari gogou c'est pas du xari pako am donc ñiko am mom dañ leen di féliciter xamni liggéey la bu mu tan def nañ ko mais du xari yëp ñu am ñoo mensuration mais yi ko am tan da ngay nekk sa bir keur xor sa xar mu neex la rek nga jib naw ko rek bëgg ko jox massage mu amul nga ñëw ba ci concours bi ñu commencé nga ni non duñ ko égal té yow sa lañ ko sur évaluer lañ ko mëna wax mais koy do évaluer sa bir kër li gën sax moy nga sous évaluer ko wané ni def fay mu ni koy waxé sévère sa bir kër ba do gënné du robet parce que nati mom ñi nga wax nan dama sévère ci nati ni may def mais man du man ma sévère liñ wax mom mo nek lom la bëgg ñu appliquer ko rek ci loolu lañ nek rek du man kessé mo koy def ñukoy def ñëpp même lancer wul lañ rek liñ appliquer loolu lañu jëm appliquer rek mais ñi nat seen bir kër c'est normal mais nañ ko gëna nat tek gën ko tek ci yoon baña nax seen bop dal di ñëw ba fi di am lu leen bet wa ma sha Allah bu ga xamna ni du duuf yëpp xajul ci cindi xamna ni élévation bi dina japp ben jour bo xamanteni day ñëw kër ga yaatal parce que li ngay wax mbokk internet dañ ko soxla buga kaddu gu muju ak loy tagato waw kaddu gu muju xana di sante wa élévation bi di wax métro mayna ko buzz légui néna tax ko pa quoi grawul mais après nañ xol fan lay mujjé quoi ndax mom moy wax magu ko fa magu rajab wala rak ko fa lañuy tudd parce que dama dégg président nako buga dina la dor ba nga teural sa bo non duñu xex ma nga rak duñu xex non day duñu xex du am xex ñi ko ñaanal di ñaanal ñoo ci copa mom non mu am jamm bu baaxa baax taw fere tay ci ba liñ ci njort mu ñom ko ci parce que élevage mom loolu rek ni da ngay am yaakar ci ben mala nga dem jënd ko liñ ci yaakar yalla suñu borom def ko defal len ci lu kawé sen njort di ko ñaanal éleveur yépp te di wax reyit buga fal en tant que éleveur moy wax ak yeen donc mu ngi len di féliciter ñepp éleveur fi nek yépp di sante ñep di wax buga fal en tant que président commission scientifique moy waxat ni amna yu xew ci bir foire bi defuko ci ciowarem dañ ko def ndax règlement la buñ ko jox mu bëggoon ko appliquer ci yoon rek moko waral du ci amé lu ñagas dañ mako jéggal du ci normalé ñu xamni loolu la suñu borom dogal di santat ñep di gëreem ñep di wax ñep ñu gëna gorgorlu wat gëna takkat la xasaay xamni 2025 du ñëwé fi ties da wara nek ci kaw ci kanam inshallah assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf content nañu mbokk éleveur comme ni ñu ko waxé won rek ñu ngi won bëssër fi borom sam taxaw na champion mag buga fal borom jom borom fulla borom fayda borom jury bi borom vétérinaire xam nga ki di wax nga xamanteni ku wax du ciuné ki ñu nek suñu ginnaw di wax xamanteni ku wax ku bëgg lu muy def la ku fonk lu muy def la gaay dañ leen jox dig dajé ci yeen émission ak Eleva TV fi kessé fi rek fi dong fi la affaire di safé gaay ba benen inshallah.